أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki àdduna bépp mbokki jullit di mbokki taalibe ñu ngi leen nuyu bu baax a baax ñoo ngi ci barab bu sell di barab bu tedd di ci Njolof bokk ci barab wala warab ci warabi Cheikhul Khadim yi incha allah taala équipe Daara J Vision décentralisé seen ay groupe ak mbooleem ñi nga xamee ne ñooy yëngu yéen ci ay reportage ay interview ak maanaam ay documents yu am solo yoo xamee ne itam ay xew-xew la ay bërëbi siyaare yoo xamee ne yëpp am na ci biir dëkk bi dinañ ci ànd ak yéen incha allah taala fas yéene na ko wan yéen mbokki taalibe yi mbokki jullit yëpp incha allah taala waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. وجهت لله حمدا وكرمني بالمصطفى وبه لجاد بالامان وجهت لله حمدا وكرمني بالمصطفى وبه لجاد بالامان وجهت لله حمدا وكرمني بالمصطفى وبه لجاد بالأمان وجعت لله حمدا وكرمني بالمصطفى وبه لجاد بالأمان إن رسول الله سيف يصدق به محمد من سيوف الله سلمناني نجو رسول الله ما مثله بصر نجل به أسلوب المفروض وسنان نسافة سنة البيداء كاشفات هني سلاما وغاب القلب كالبدان كتاب سهلي عن كل مفسدات وكاف عني الأذى كما مهددني إبان الذي تاب الله ليس له مثل ولي خلف خصول بالرسام علمي وديني وعدادي به صلوات به أنبه على مصر من وسامي بالمصطفى إن رب الناس مرتبات تعلو مراتبها للسيد والمكان الله فادله خدما وجل له ولا يكون له مثل ولم يكن قدرت خير الورى في البارق المدام جزاه رب كريم فاعتلى بكوني لقد نسلت لك من سلس سمادا بالقلب والله ما سواه لم يفيني خذلت في البر سيطانا وكركبه خير الورى المتابع في ساده تباني عليه بصلوات الله يبوها في الآل وصحبه من فاسوا بلا دراني زد النبي رسول الله صلى الله عليه وبات عني الذي خناقك الخراني يا رب صل بتهديم على سناني ولا لواسط. waaw kon asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéenay teewlu Daara J Vision ñu am mbégte ànd ak yéen tey ci exposition bi nga xam ne bi lenn ci jaar-jaaru sëñ bi ak yoonu murit dajale nañ ko ngir am yéene yi bokkoo ak yéen kon lii mooy fi nga xam ne fi ñuy tàmbalee mooy li ñuy wax contexte historique mooy li nga xam ne bi nga xam ne tubaab bi ñëw na ci réew mi li nga xam ne moom la fi fekkoon ndax dafa baax ci histoire ñu fàttali ne tubaab bi ba muy ñëw Afrique yàgg na ndax boo xoolee ca jamono njàppum jaam maag yooyu ba léegi tubaab baa ngi doon ñëw ci Afrique di dem di dellu waaye booba daaw ñu dugg ci biir réew mi booba ci li wër géej gi ci lañ daan dem fii ñi nga xam mooy comptoir commercial yi comptoir commerciaux yi di jëflanteeg ñi jëflanteeg di dem ak a ñëw mais biñ demee ba ca kanam dem nañ ba koom-koom laaj leneen ñu soxla nag soxla woo dugg ci biir réew mi ndax boo gisee Faidherbe ba mi histoire jàpp ko ñu bëri dañ koy associé ci histoire sëñ beeg yooyu mais lu ci bëri demeewut noonu moom xëy na lu ne am na ku bayre bi gën a topp moom topp na ko daal xam naa ne li ko may loolu nag mooy
ni ma la ko waxee sànq tubaab bi daawul dugg ci biir réew mi mais moom ci boppam ci moom lañ tàmbalee di duggee ci biir réew mi ba fi ñu dugg ci réew mi nag boobu fekk na fi ay buur ak yooyu ñoo fi newoon lu mel ni Kayoor Bawol Jolof ak yu demee noonu ñoo fi newoon comme nag ñaari intérêt mënut a ànd ñoom it fexe nañ ba ñi nga xam ne ñoo leen daan gàllankoor muy buur yi ñu dal seen kaw ñi nga xam ne sartonte na ñoom ñu nangu lenn li ñu am jàmm ñi ko nanguwul tamit ñu jëflanteeg ñoom donc ci la nga xam ne bi Alboury mi ngi doon buur ci 1875 yóbbu capital bi yang-yang ak yooyu Lat Joor itam 1886 ci la daanu ci deqale ñu bëri xam loolu mais li tax Lat Joor ñu gën cee incité mooy dafa bëri xisa yoo xam ne da nga koy dégg ñu naan ba ko sëñ bi ba mu ko ñaanalee mu dem dajeeg tubaab bi ab daanu mais loolu boo xoolee ci histoire ci chronologie maanaam demeewut noonu parce que ba mu koy ñaanal ak ba loolu di am ay at la ci ginnaaw ndax du moom 1886 la daanu te sëñ bi mi ngi woote yoon wi 1888 ca Mbacke Kajoor donc ñaari at après bi Lat Joor faatoo kon du jamono ji mu ko ñaanal loo ko ndax boo xoolee tamit 1886 boo ko toppee ci histoire mi ngi war a fekk sëñ bi ay Daaru Salaam kon loolu tamit dafay leer dafay baax ñu di ko leeral léeg-léeg ci xisa yi ndax léegi nga dégg ñu nettali xisa noo xam ne nii xëy na demeewut noonu donc loolu yi tamit ñu di ci bàyyi xel di ko topp kon tubaab bi yàgg na jëflanteeg ñi nga xam ne ñii ñoo fi newoon ndax lii Cheikh Saad Bou la lii mi ngi am ci 1872 kii mooy Cheikh bu El Mougdad di Doudou Seck mais donc moo nekkoon interprète bi boobu jamono yooyu donc. loolu kii Samori la ak ñenn ñoo xam ne ñi ngi doon xeex di jéem a jëmmal lislaam di am lu ñuy bañ tubaab bi tamit attaqué leen jëflanteeg ñoom ba bi mu jàppee Samori fii ci 1898 da ko yóbbu Gabon loolu xisa boobu xëy na ñu bëri xam nañ ko Samori moo ne nii ba bi mu fa làqoo ci 1900 wax nañ ni sëñ bi moo ko jullee ak la ca war yëpp mu def ko kon moom it mel na ne am na tawfeex kon loolu am ñii nga xam ne dañoo nangu ni ma la ko waxee sànq ñu am nuñ jëflanteeg ñoom am luñ leen tegi sartonte ñu nekk ca ñi am dañoo bañ nag dañuy dagg sa bopp lonk ñëpp gis ñi ragal daal di yokkat bàyyi wala nga daw génn wala nga kii ñi ñeme toog jëflante jàmmaarloog moom donc lii lépp ay buur la ak ñu ay résistants yoo xam ne yi dañu leen a décapité guillotiné leen teg seen bopp yi ngir ñi nga xam ne dañoo ragal ñu ñeneen ñi mën a ragal bàyyi donc lii tamit image la wax ne bi xëy na dafa bëri lu muy circuler ci réseaux sociaux yi ak yeneen barab yoo xam ne ba ci ñiy jaay photo yu bari yoo xam ne dañ koy ne sëñ bi la no te du sëñ bi kii ab kilifa la sëriñum mauritanien la woon boo xam ne surtout rek ko fa doon convoqué muy ñëw ak yu demee noonu donc xëy na dañoo ndiroo ci col ko ak yooyu waaye nag du sëñ bi loolu tamit day baax ñu di ko leeral ci yu bari yoo xam ne yi xëy na day xaw a indi ay lënt-lënt ci mbir yi kon ba ñu songee sëñ bi ak li ci xew yëpp ñu convoqué ko ca tribunal Ndar ba ku ne xam na ne mi ngi dajeeg tubaab bi ca Tundu Jeewal mi ngi nekk ci digganteem ak muux dëkk bi ci yoon wi ci 5 kilomètres nekk ci département Linguère région de Louga ak yooyu donc ak la ca xew yëpp kon mu xam ne le 10 août 1895 ci lañ dajeeg sëñ bi ca Tundu Jeewal ba arrêté ko yóbbu ko Ndar mu ñëw Louga jël saxaar dem Ndar ak la ca xew yëpp histoire ni mu demee noonu ànd caag maam Thierno Ibra Faty di rakkam lii tamit ci procès boobu la bu 5 septembre 1895 ba mu ca jógee itam ku ne xam ne dañ koo daal di génn réew mi yóbbu ko Gabon ba mu ko yóbboo Gabon it fu ne jaar na fa jaar na Guinée ndax booba géej gi la ñuy jaar fu ñu dem ba escale fenn toog fa diir ba mu laaj daal di jàll lii image yi yàggul mais boo xoolee fii xam ne fii boo gisee nii rek xam ne dem fa jafe na donc boo xoolee lii nga xool ay téeméeri at ak nangam ci ginnaaw nga war a imaginer kon dëkk fii nga xam ne ay courant am na lampe am lu ne am nga xool dëkk fii jamono yooyu nan la waroon a nekk kon yan condition la fa sëñ bi nekkee loolu tamit muy lu xam ne lii vraiment day wane dimension bi nga xam ne sëñ bi am na ko vraiment loolu fii nag Guinée fi mu jaar yëpp ba julli fa ndax fu mu jaar fu ne jeexital yaa ngi fa ba léegi nit ñaa ngi fay def ay màggal wala di ko nemmeeku di fa dem di ziar ak yooyu donc yooyu yëpp am na ci. fii Grand Bassam la te Grand Bassam it dafa bokk ci dafa laal ci yoonu murit ndax am na màggal wu ñu fay amal at mu ne ku ne xam na ko mais li tax sax ñun ñu gën cee insister mooy dama xisa boo xam ne ñu bëri dañ koy dégg ñaan gas nañu kan dugal ci sëñ bi ak yooyu loolu am na Gabon boobu mooy bi gën a siiw waaye bi njëkk boo xoolee ci Archives nationales de France Grand Bassam gi la amee woon ndax am na benn capitaine de l'armée coloniale bu fa nekkoon boo xam ne bii bon xamuñu turam parce que initial am yi la def rek MM ci boo xoolee ci archive yi moo njëkk a gas am kan dugal ci sëñ bi doon jéem ay pexeem daal yàlla dogal ba mu ko defee itam ak kéemtaane ci am sëñ bi nefee di julli mu jaaxal ko lool mu bind rapport boobu di ko yónnee
seen kilifa ñii ne seen labbe ba ne woon Gabon la waaye daal kilifaam ba ne Gabon ci suufu lettre boo xoolee dina ci def MM la ci def wane ne diw parce que bindul turam yëpp mais dafa def initial yi rek pour wane ne kii daal ne ko kii daal defe naa du nit ndax def naa ci lii def ci lii def lii waaye lii la moo xew lii ak lii comme tubaab dafa ñëw ba mu demee foofu te moom mu jéem xool vérifier ndax la koy wax dëgg la ci la gas lu pax moom it def ko noonu gis kiyam tam te gis donc vraiment mu war na ne kon sëñ bi maanaam lu ne teg nañ ko coono yu ne teg nañ ko waaye suñu borom moom bu ànd ak yow maanaam kenn pexeb noonu mënul si yow dara. lii tamit fii ngeen gis teen bi moom it ba tey Gabon la wax nañ ni fii garab mango moo fa ne woon garab mango googu li tax mu am taarix ci yoon wi mooy ci lañ yeewoon sëñ bi boole ko 12 spies yi ñu fetaloon ko ba ñoom ñu fetal ko peut-être faatu fii la xewe woon ci fii léegi ab teen moo fa ne boo demee Gabon bi mu dellu see tamit ci 1902 ñu yóbbu ko Mauritanie histoire boobu xëy na ñu bëri xam nañ ko. ci 1903 lañ ko arrêté yóbbu ko Mauritanie bu mu demee Mauritanie itam taxul nit ñi yokkat taxul nit ñi bàyyi fu ne nit ñi daan jógee di force di ko fekk ji ba tubaab bi sonn ci loolu jël résolution ne daal léegi nañ ko delloo si réew mi te comme amul benn jafe-jafe foofu nañ ko indi utal ko fu mu nekk bañ ko ñëwee ci lañ jël fi nga xam ne mooy Thiéyène délimité ko nii defal ko ci benn périmètre de 4 kilomètres carrés loolu tamit muy 2 kilomètres nii 2 kilomètres nii donc muy 4 kilomètres carrés yooyu ñu joxoon ko fi mu nekkoon fi mooy histoire Thiéyène te boo xoolee Thiéyène ci carte bi fi mu féetee par rapport ak route nationale bi par rapport ak chemin de fer ba yooyu donc yegg si fa lu jafe woon la ndax boo xoolee ba tey en 2019 te loolu nekkoon ay 1906 nga xool téeméer ak nangam ci ginnaaw gi ñëw fi ba tey dafa nekk problème kon boo xalaatee jamono yooyu kon ñëw fi nan la waroon a mel ak lan fii nan la waroon a mel ci jamono yooyu donc muy wane ne tartar yu méttee fi amoon ak yooyu donc sëñ bi daal vraiment gàcce ngaalaama loolu bañ ko defee itam ak li ci xew yëpp histoire ci yéen retracé nañ ci lu bëree bëri moo nekk noonu leneen li tamit ñu di ko leeral muy sëñ Mbacke Madina mi nga xam ne moo saytuwaat barab bi di dundalaat ko dekkil ko lan moo ko boole ak Thiéyène parce que boo xoolee moom fi mu bokk nga xam ne moom Thiéyène du fi gan donc da cee bokk ba mu jeex tàkk ndax boo xoolee ci càllala gi maam Maharam Mbacke mi nga xam ne mooy wayjuru Ahmadou Soxna Bousso Aïssatou Soxna Bousso Ahmadou Soxna Bousso moomu meññi ab Salawbe Mbacke ab Salawbe Mbacke di wayjuru Soxna Faati Issa Diop mi nga xam ne mooy wayjuru maam Thierno Ibra Faati kon kooko di waajuru tamit soxna Aminata Mbacke moom nga xam ne moom lañ joxoon sëñ Ndam Abdourahmane Lo muy am ci soxna Aminata Lo mi nga xam ne mooy waajuru Serigne Mbacke Madina kon moom dafa bokk ak sëñ Touba bokk ak maam Thierno Ibra Faty donc moo tax fii barabam la dëkkam la donc wax dëgg yàlla loolu tamit dafa jar di bàyyi xel kii Gesmar la parce que ñu bëri comme ni ma waxee sànq ñu bëri dañ jàpp ne jamonoy tubaab bi Faidherbe la moom la ci gën a jàpp mais bi ñuy jàpp sëñ bi di ko yóbbu ci géej gi boobu de Lamotte moo fi nekkoon gouverneur avant loolu ci loolu jamono yooyu mais moom bi ñu jàppee sëñ ba kii ko avant sëñ bi dem presque 124 jours avant moom ci la ñaan affectation dem Guyane française donc Gesmar mi moo ko remplacé woon nekkoon fi gouverneur u Sénégal jamono yooyu bi mu demee gànnaar rek fu ne ay mbooloo ñoo daan bàyyi ko fii di fa dem Thiéyène it bu ñu ko fi indee ay mbooloo di bàyyi boo fu ne di fa ñëw ba dem ba tubaab bi ne léegi nag ku fi ñëwati da ngay wax sa tur wax foo dëkk ak la nga fay wuteeg looy yóbboog nangam lam ci jublu woon mooy fexe ba xam li ngay yor ak li ngay defa fi ngay jaar ñu boole ak ceddo yi ñu kar la duma la wala ñu faat la wala ñu nangu sa alal ba nga xam ne keneen ku ko dégg dana ragal wala kii ba dootu fi ñëwati yoon yu fay mais yàlla dogalul loolu donc lii yëpp boo xoolee jamono jooju la woon ñu daan ay nit ñi daan sëf ay gëlëm di indi ñii di luñ bay indi te boo xoolee fii lii ci collection privée la amoon koo xam ne moo foto woon ab baykat ci jamono yooyu boo xoolee daanaka ku rafle la nii lii yëpp moo ko bindal boppam doon ko yónnee famille dina woon ne moom ñii daal amuñu dara mais am na ko xam ne kii luñ am dañu ko dajale yóbbul ko kooku nangam expliqué parce que ñoom xëy na mënuñoo comprendre gëm-gëm mënuñoo comprendre addi yi ak yooyu ak sëñ bi fi mu tolloon ci nit ñi ñoom mënuñoo woon comprendre moo tax ñu jàpp ni daal xëy na ñoom ngeen jégam ci kàddu xëy na ñoom ànduñu woon seen sago wala yu demee noonu donc loolu yëpp ni ma parce que lii lu réel la loo xam ne ci ay collection privée lañ ko jëlee partagé ko yéen donc loolu itam am ci lii tamit muy
loo xam ne lii tamit mooy li ñu waxoon sànq ci sëñ Mbacke Madina ndax 1981 ci boobu nga xam ne sëñ Abdou Lahad moo fi nekk xalifa général des mourides moo ko joxoon ndigal ngir mu nemmi ko barab bi dundalaat ko saytu ko ci la jëlee ki nga xam ne mooy taawam di sëñ Cheikh Mbacke Madina mu nekk nii ak mag ñi àndaloon ci liggéey bi ñu ñëw ci yéen sëñ Cheikh a nekk nii ñu ñëw ak ñi mu àndaloon ku mel ni sëñ Abdou Sarr sëñ Maguette Dieng ak ñu bëree bëri ñoo xam ne ci mag ñi ñu àndoon ak moom ñëw ci liggéey fii ci yéen taxawu ko ba sëñ bi am ci mbégte lool ñëw na fi tamit ay yoon ñëw nemmiku barab beeg yooyu ba sëñ Abdoulaye it ñëw na fi defal ko fi ngan ba xese boobu ngay di dégg ci soxna soo ñuy wax Kumba Dembel Sow tamit xew fi nga xam ne ko moom histoire am ak sëñ Touba ku ne dégg na ko ba bi mu wàccee liggéey ci la ko sëñ Abdoulaye ñëw taxawu ko moom it denc ko ak yooyu donc kon it muy daal ci yéen di barab boo xam ne vraiment bu am place la ci yoonu murit bu am mandarga la ci yoonu murit bu jara fonk la tamit ndax mag ñi nett nañ ne sëñ bi nee na fépp fu mu mës a ne ba muy dem lam fa nekk da kaa yóbbaale ba mu des ci yéen bon ñu bëri jàpp na itam xëy na jëmm yi fi tëdd mu soxna Fatou Issa Diop ak ñooñu moo tax li fi ne moom yóbbu ko dog fee ba kon ñuy ñaan képp ku fi ñëw rek aajo ba fi indi aussi suñu borom faj ko ak jaaxle ko fi indi suñu borom faj ko ak lépp loo xam ne ni bëgg nañ ko tamit defal ko ñëpp daal ñu bokk ko asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Mbacke Madina itam ku ne xam na taxawaayam ci bëgg jàmm ak nangoo liggéey yi nga xam ne tamit taxaw woon na ko ba moo taxoon sax mu am ñu defaloon ko li nga xam ne mooy décoration à l'ordre national du Lion ci nga xam ne mooy président Abdou Diouf defaloon ko ci le 22 février 1982 ci numéro de kii bi di 82 74 kon loolu tamit muy mandarga boo xam ne wane woon ne am na taxawaay boo xam ne am solo boo xam ne mi ngi koy taxaw ci réew mi donte moom yooyu sax xëy na du woon ay kiyam lii tamit président Abdou Diouf ba tey moo recevoir fii nii njabootu sëñ Mbacke Madina di sëñ Cheikh di seen mag jiite ko ak sëñ Cheikh Gaynde ñoom ñëpp ne ci njaboot gi mu recevoir oon leen fii nii tamit ci au palais de la République ak yu bëree bëri yoo xam ne yi daal amoon na ci jamono yooyu ci diggante moom ak sëñ Mbacke Madina ndax ku ne xam na ne lu bëri am na ci yoonu murid loo xam ne lii Abdou Diouf ci boppam président Abdou Diouf ci boppam fekkee na ko ndax boo xoolee bi ci mandarga bee ne gis nga ko moom ak sëñ Abdou Lahad ak sëñ Mbacke Madina ñoo nekk fee ci photo bi kon mu wane ne sëñ Mbacke Madina yi tamit vraiment am na liggéey bu am solo boo xam ne bi def na ko ci réew mi boo xam ne ci modestie ci simplicité ak yooyu la ko defee ba mais ba léegi mooy wéy di jariñ askan wi kon ñu leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum